ñami wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. sëriñ bi nee na haqiqatullahi bi kullul abasi qad manaan minu sariatu nabi yow mi may laaj foofu moom man di doon sariya tere na ko bu ko def. mas na ma ànd ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñu dem ngaabu di gane ji sëriñ Cheikh Lo yàlla na ko yàlla yërëm ci jégal ko noo ngi ànd ak sëñ Moussa Gueye mi sëriñ bi bëggoon lool keroog ba ko bàyyam di andi ne ko wattu na alxuraan da ko ne ku tuutee nii kay mënta watt ñu jóge Badar sëñ bi ne ko tàmbalee laal ba ci fann bas naaw sëñ bi ne ko noppi ne bàyyam wax nga dëgg de mokkal na de sëñ Moussa moomee bokk ca ngan nga bañ jullee gee ba noppi sëñ bi ne ko dama bëgg nga waxtaanoon ci sëriñ Touba mu ne am na benn bis boobu day dañoo jàkkee sëriñ bi ci njaareem sëriñ bi day def bu duggee daal di ñor di volontaire bi ñu daal di liqaam jullit takkusaan la sëñ bi yéex a génn lool bañ defee ne duutu ñëw kay jiite sëriñ bi ne jalañ daal di ubbi volontaire bi kenn liqaamut mu taxaw ab diir daal ne xanaa da ngeen a julli ñu ne waaw mu ne liqaam leen nañu liqaamaat te yéen ñëpp ngeen baamawaat ñu daal di liqaamaat sëñ bi kàbbar ba mu sëlmalee mu ne leen da ngeen a xamul ne boo liqaamee sa borom da lay déglu malaaykatul muqarraboon yépp di la déglu boo nee allahu akbar kabbar bu sa xel ne yar ci lu dul yàlla sa borom ak malaayka yépp maase naa la fen nga ba kere ba ngay sëlmal sëñ Saaliw yuux daanu cag nga woon ne xanaa baat boobu la ñuy saxoo de ci suñu julli yi moom sëñ bi ci boppam di jooy ca kaw ñépp maase di jooy sëñ Tuubaa ngoogee nanu dundalaat xol yi te génne ci ay caaxaan. ñami wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi.